dañ fi ñëwoon teew si fii teewal fi Amadou Mansour Faye bi nga xam ne mooy maire commune bi mu waroon fi ñëw teew ànd ak ñun depuis démb parce que lii dafa yokk ci li nga xam ne mooy meeting Amadou Niang bi nga xam ne moom la ñuy defoon démb muy un grand meeting ñun ñëpp ñu teew si foofu la Amadou Niang annoncé woon lu demee nii ni joxe na Amadou Mansour Faye jàppale na ko 60 congélateurs 2000 affiches yi nga xam ne joxe nañ ko pour jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey mu ñëw ànd fekk partenaires yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi ñu ñëw teew si fi tey jii moo tax ñu ñëw ci siège APR di réceptionner matériel bi nga xam ni ci population yi la jëm ci jigéen ñi nga xam transformatrice de fruits et légumes ak de céréales ñoo ñëpp ñu leen di war a jàppale ci liggéey bi ñuy liggéey matériel bii nag tey dañ ci kontaan parce que dafa régler problème yu bare au niveau de Saint-Louis surtout travaux ménage famille di ci remercier encore Amadou Mansour Faye ci doxalin ci collaboration bi mu def ak Amadou Niang ñu teew si fi tey réception de matériel bi ànd seeg ñi ñuy àndal muy nos partenaires chinois yi nga xam ni bi ñu passé lii ñoom seen bopp ñoo war a commencé liggéeyu stade bi ma profité ci occasion bi waxaale ni yaakaar naa ni ci 15 décembre bi ñu nekk travaux yi ñoo préliminaire maanaam travaux yi xam ne mooy démarré dana démarré incha allahu taala pour wax ni dootul stade complexe Maître Babacar Seye la tudd et daañu d'abord des complexe mooy lépp gi ci biir loolu tax ñu mu tudd léegi au delà du stade ñu tuddee ko complexe Maître Babacar Seye kontaan si compagnonnage bi parce que yaakaar naa ne 60 congélateurs bu ñu la ko joxee d'un coup am na li nga xam ne moom la jariñ population yi ñu si remercier particulièrement Amadou Niang bi nga xam ni moo dox nekk ci diggante bi nous ne cessons de le remercier di magnifier compagnonnage bu mu ànd ak monsieur le maire parce que yaakaar naa ne loolu bénéfice population Ndar rek la merci. waaw dañ fi ñëwoon tey pour yeggali li ñu waxtaanee woon démb ci meeting bi sargal bi ñu organisé pour le maire Amadou Mansour Faye maanaam dañ ci meeting bi dañ ñu woon dañ koy sargal donc dañ koy defal ay cadeaux donc ñu offrir ko 2000 affiches créer ko benn site internet ndardu2022.com ak samay partenaires yi ma àndal ñu offrir ko 60 congélateurs 30 congélateurs u 700 litres ak 30 congélateurs u 500 litres yaa xam ne moom dana ko jagleel population bi donc ma ciy remercier bu baax a baax partenaires yi démb ak tey nag tamit nañu yàlla daf ñu suturaale teralee ñu lu rëy mooy maanaam ci meeting bi guide religieux Cheikh Modou Kara dafa yónni doomam dina ñëw représenté ko mu wax njaboot ji yëpp nañ ñëw taxaw ci meeting bi ñu gis seen taxawaay di leen ci gërëm bu baax ñu amati beneen mbégte mooy tey dafa xëy war a dem njum mu woo ma ni ma Amadou damay dem njum mais damay taxaw Ndar nga recevoir ma